duñu nangu kay feet li tasniya bu dee bu góor ba kay fekk ajjumaho tasniya naa ajjumahaani ni ki jaa al jayshaani ajjumahaani wala bu dee tasniya bu jigéen ba ngay fekk jam xaaw di ko tasniya naa jaatil qabilataani jam xaawaani loolu waa Basra nanguwuñ ko te moom la taalifkat bi topp bu dee nag waa Kuufa ñoom bañ ñu ko woon wa bi ndéem na ngay feddli ak damir ba al muttasila bay aji jokku bi nafsi ci baatub nafsi wala xayni ak baatub xayni baadal munfasili kon day ñëw ci gannaaw damiri munfasil xane tuddu naa nag da raf yi boroom rafaaga damiri rafaam nee na bu dee damiri muttasil te nga bëggoon lee nafsoog xaynu nafsu baa xaynu daal kooku ci bëgg a feetlee da ngay indi damir munfasil ba noppi door a indi nafs ak xaynu ja ndax boo ko defu dañuy defe ne nafsu bi nga indi baa xaynu ba ci dëgg-dëgg mooy faaxil ba natli woo fa dara moom lay wax naa yaani annahu laa yajuusu tawkiidu damiri almarfuuxi almuttasili sawaun kaana baarisan aw mustatiran bi nafsi wal xayni illa baada tawkiidihi bi damirin munfasilin xoolu hindun hind dahaba dem na hiya moom nafsuhaa jëmmi boppam ak wa xarajat génn na hiya moom xaynuhaa jëmmi boppam li àllaa yaqa allabsu li tabaaduri anna kullan minhuma faahilun laa tawkiidun boo ne woon rek hindun dahabat nafsuhaa amaana ñu gaaw a jàpp ne nafsu mooy dahabat tam boo ne woon xarajat xaynuhaa rek yow xarajat hiya xëy na ñu gaaw a jàpp ne xaynu mooy faahil xarajat moo tax foofu moom faaw nga andi damir munfasil door a andi nafsoog xaynu wa ak ko dee nañu bi ma siwaahuma ci kudul ñoom ñaar wala xaydu te mbir moom tënk ba dañ yul tasama defu ko waralu su fekkee la ngay feetli du damiri rafaa bu jóg wala boog la nga koy feetle ci boppam moo nekkul nafsoog xaynu sart bi xëttee rek lañ la waxoon mën naa ñàkk mooy kon du jar ngay indi munfasil mel ne yajuus an taqoola qoomoo jóg leen kullukum képp ci yéen ak wa qoomoo jóg leen antum yéen kullukum ndax xam nga foofu féetlee woon nafsu xaynu xam nga waaw gi moom ci qoomoo dañu tasi la dafa rafaa itam waaye féetlee woo ko nafsu xaynu kull nga ko féetlee kon bu la neexee sësalëj gi ne qoomoo jóg leen kull képp ci yéen bu la neexee fetli ko munfasil ne qoomoo antum kullukum ba tey bu fekkoon nafsoo xëy na ngay feeteet li nekkul damiri rafaa bu jokk it ni ki damir na sat ba damiri jar la mu doon nafsoo xëy nu mën ngaa bañ a fasil ni ki nga ne ko raaytu ko gis naa la sa ka sa jëmmi bopp ak maratu romb naa di ko ci yow xay ni ka sa jëmmi bopp ak raaytukum gis naa leen képp ci yéen xam nga raaytu ka boobu boo ko dee feet li moom mafool bii la nekkul damiri rafaa damir na sat la ngaa jekki-jekki ne nafsaka la neex ne ko nag raaytuka anta nafsaka ba tey maratu bi ka boo bëggee feet li kaaf gi ci biir xay nii ka rek mën nga ko wax bañ fay jaarale mun fasil la neexee ne maratu bi ka anta doo cee teg xay ni ka wamaa la nga xam ne lafziyun ko jub baat la mi ne tawkiid ci tawkiid yej yi la na dikk mu kararal mbir mi lu ñu baamu nga xaw li kiñ sa waja udruji taxañal udruji tawkiid la fii moom lu jàpp ni la baat ba nga waxoon rek moom ngay dellu baamuwaat mën naa doon lisim mën naa doon fexal mën naa doon jumla yi lëm mel ne udruji foo bi udruji mu fil amar bu ànd ak yaawul muxaatabati mu del ko baamuwaat udruji mi tawkiitu lafziyu ak kay wax ne fa iyaaka wattul miraa a werante fa innahu naka moom daxaa un abu wote waa kon la ila charri jëm ci ay wa jaalibun tey aji ñoddee li charri jëm ci ay
dafa wax ne fa iyaaka del ko feetli iyaaka beneen ñëwaat mën nga koo feetlee sax lu bokkal maanaa te yax yi bokkut ni ki samata sakata saydun wa naxam jëyri naxam waaw ak jëyri waaw dañoo bokk mën nga ne naxam jëyri feetli naxam mën nga ne samata sakata saydun sakata doon tag lëf si ci samata ndax ñoo bokk ay maanaa te bokkuñu yàq wala tuxidd bul baamu lafza damirin damir muttasilin bu nekk muttasil illaa maxal lafsi ndare mu ànd ak baat ba ëllësi ba nga xam ne wusi la jokkeef na ko bii ci moom damir muttasil nag bu fekkee ne moom nga bëgg a feetli lafsi yu boo baamu rek jëmmi damir ba ci boppam da nga koy baamuwaale moom lam jokkoo ni ki maratu romb naa bi ka ci yow xam nga ka googu damiri muttasil la boo ko bëggee feetli doo wax maratu bi ka bi ka doo ko wax faaw da ngay baamuwaal lam jokk ngay wax maratu bi ka kazaalika ni alxuruuf araf ya nga xayra ma ndari araf ba nga xam ne taxasala amina bii ci moom jawaabun tontu ka naxam ni ki naxam waaw waka balaa ak ni ki balaa ah kay araf yi itam noonu la wépp araf woo xam da nga koy feddli da nga koy boole baam ak lam taq lam àndal waaye moom doo ko baamu lu mel ne inna da ngay wax inna saydan qaayimun waaye doo jekki-jekki rek ne inna saydan day wax inna saydan dellu baamuwaat inna mu ànd la mu àndaloon nga ne inna saydan waaye inna saydan rek dee su ko mën lu may nag araf woo xam ne daañu ko jël moom dong tontoo ko ni ki naxam waaw ak balaa axakay ak laa déedéet yooyu moom boo leen dee feetli ñoom rek ngay jël bañ caa boole dara man nga ne naxam laa balaa wa mudmar rafi damir rafi ba nga xam ne in fasala facc na ak kii dina nga feddlee bi ci moom kulla damir bépp damir ittasala ba mu jokk na bépp damir bu nekk muttasil rek moo xam daa toll ci rafa mbaa nasab mbaa jar ñooye moom mën nga koo feddli damir rafa bu nekk munfasil su boobaa nag barabu nasab ak barabu jar ba da nga leen di àbbal loolee rafa ndax duñ dëppoonteeg moom waaye tee moom nangu man nga ne xumta taxaw nga anta yow xumta te kooku moom ñooy bokk dëppoo ndax ki rafa taji moom nga feetli anta waaye akaram tukka teral naa la anta yow mën nga ko xam ne kàggi ci ngay feetli ndax bu doon tuj nga ne akaram tukka ana waaye akaram tukka la wax wala bi mu luñ jar nga ne mawt romb naa bii ci moom xóor daal di andi xóor mi feetli damir bi ci bii ba tax mu ne xaalas ci damiri rafi li damiri nasbi wal jar alxatfu li moo di ataf alaf imma du bayaanin benn mi bot biral ba muk leeral aw nasaxin wala toftal wal xarabu jublu ga aana léegi bayaanu ma mooy leeral ba nga xamee ni sabaqa jiitu na ataf day ñaar atam atfu nasax mu ne fi toll moom atfu bayaan la bëgg a wax ba noppi dooru dugg ci atfu nasaq fa bil bayaani boroom bayaan nga taa topp la sifu sifati judi nuru naat xaqiqatu xasdi dëgg-dëgg na mel ga mun ka sifat nikkoo la bii ca moom atfu bayaan yomb naa xàmmee ndax day nekk jaamit nuru na naat sax leeral la mu topp bu dee maarifa ak taxsal ko bu dee nag moom day nekk jadd ki min maa in sadidin am ndox daal ne sadidin dëtti wànjar ak tijërit mubaarakat daal ne zaytunatin lu mel noonu ak bayaan yi yomb a xam day nekk jaamid bañ a nekk mustaq te naat moom xam nga day nekk mustaq baa ñu ko ciy tawil boo weesoo loolu nag dana ko nuru ci dal lam topp bu dee maarifa ak taxsal ko bu dee nag waaye foo ko fekk nag mu af bayaan ma moo taxam ñu wax ci dëgg-dëgg lañ jubloo wax ci moom lay leere xam ne boo tëbboon tëb wax ko it muy lañ jublu ndax bam ne miin maa ngi ci am ndox sadit ndëtti wàññeer moo ko tax di wax ndax bu andi woon sadit maa ngi du fa am fee itam
min mubarakat bi jekkoon jekk ne min zaytunatin rek mu daal doon noonu moo tax mu ne dëg jublu ca loola ci baat boobu nekk atu bayaan lay leere fa awliyan ho nanga ko méngale min yu faaxil awwali ci dëppoonteeg aju jëkk ja maa la nga xamee ne annaatu naat waliya méngoo woon na ko min yu faaxil awwal ci dëppoonteeg ku jëkk ga danga ko ñëwoon rek muy fukk nga ne woon naat man xootam ci ihraab yett sob jar maarifa nakira bilaar tazkir ta'nis lim yett ifraat tas ne jamu fii nag noonu la atu di toppe loolee mu ata bayaan amaana dara ñoom ñaar mu nakk rey ni di ñu nakkiraat kama yakkoon naa ni ki ñi nekk itam mu'arrafay ni jiyaaru yu maarifaa mu ne xëy na nga gis baat ba nekk atfu bayaan ak lañ ko ataf ñoom doon nakira fi isqini nandal ma man na it asqini sharab a cee teg xaliban meew xaliban day nekk atfu bayaan ci sharaban ndax gis nga ni mu ko leerale ndax bi nga ne sharaban naan rek dugal na boisson yëpp ay dugal meew nag jaamil ba noppi tax siisal ko foofu yaari nakira lañu maanaam itam ñuy yaari maarifa nee ne aqsama billahi ab xafsin omar bu delloo ci abu xafs af bayaan la cay doon tey ñoom ñëpp ku ci nekk maarifa nga ku ci nekk dangaa doon xalam moo tax wala def na ko gis saalihan muy ayu li badal yet ñi nekk di badal fii xayri naxwi xawlika ci lu dul lu ne yaa xulaamu yow ngóor si yaamura yaamur wa naxwi bishrin ak lu dul lu mel ne bishru taabihil bakri yi aju topp baab yi kooku moom walay sa an yóbbu dala déet bu dee fi ko bal bil mardi yi muy lu ñu gërëm di ci rek at fu bayaan da nga koy mën a ihraabe badalu kullin min kull mu teqi la ci yaar yoo xam ne moom doo ko mën a tudde mukk badal ndax bat nga waxoon ci olof ngay mën a dindi wala ko fa tax ji di yàqu te yaar yi moom boo ci ne da nga ko faa jël te nekkoon rek mu am lu mu jur yaa xulaamu yaamura da ci junj bu fekkee dangaa woo munaadaa binaa ko ci dàmm bu nga di arfu bayaan ma nga topp ca barab ba tubaat ba xam nga yaa xulaamu xool munaadaa foo ko fekk cosaan ma fóolu bii la woon nga xam ne yaamura ak bayaan la ci xulaam waaye dangaa topp barabu na ba tax nga nasab yaamura di tax nag foofu mënoo wax yaamura ba dala ci xulaamu faaw kon da nga mën dindi xulaamu teg fi yaam te kon yaamura faaw nga soppi ihraab bi njëkk mu dorom teewul nag bu leen neexoon sa waxi bopp rek moom nga mën ne yaa xulaamu su fee jekk nga jekki-jekki ne yaa amuru rek waaye ci ni mu ko indi yëpp lee mu ne itam wanax wi bisirin day junj la waajo waxoon ne anaman ibnu taarikil bakri yi maay doon aji bàyyi ji koñ bakkar ka bisirin cëpp ak tayru janaaw ya tarxu foo dinañ ko fuglu waxooxan ngir dal xale yi ci kawam day wane ne bayaan ci albakri te albakri yi nekk mudaafi ilayhi ak taarix foofu nag boo dindi woon albakri yi day def bisirin du baax ndax kon day doon anam nut taarix ci bisirin li nga xam ni moom la ak taarix laa fi albakri yi mënu ko ci bisirin wax da nga ne woon noonu lay tax mën a taara mooy bu ñaareel bi taara ba tiifam xam nga bisirin bu fekkoon ne moom nga def foofu moom sart ba nga waxoon di xëtt moo tax kon faaw nga ihraabe ko at fu bayaan te bañ koo ihraabe badal at fu nasax lii mooy at fu nasax nag moom moo gën a siiw moo gën a bari ay wax ak nasax mooy wifri ak toftale at fu nasax taalin aju topp la bi xarfin caw araf mud wuy aju tofale maanaam moo gën a wax xàmmee ndax day am araf woo xam ne day bokk ci arafat ñu fukk su ko defee nag
baat bi daf ko ci ba ko jiitu ba tax ak na sax day topp araf woo xam ne moo koy tofal ci la ko jiitu xaw li ka uxsus jagleelal ka nga xamee ne sadaqa dëggal na bi wuddin ci cofeel wa saraayin aku tagg wa sanaayin bi nga ne bi wut ne wa sanaayin wa saraayin boobu mooy misaalum ataf ci wuddin ji nga ne ox si bi wuddin rek nee nga ko ba tey wax bi sanaayin